noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee vidéo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. On n'est pas content du présent. Voilà. Et nous mettrons tout nos moyens. Voilà. Présidentiel dégagé. Ils n'ont qu'à nous liquider tous. Merci beaucoup. dañ maa mere ndax ni may défendre Sénégal dañ maa mere ndax ni may défendre Afrique. Nous avons une constitution que nous avons votée en 2001 dans laquelle, pour éviter les dictatures, tous les Sénégalais ont dit qu'il faut limiter le nombre de mandats du président. Non au troisième mandat. Macky Sall pour la jeunesse de ce pays. Contrairement à ceux qui aspirent à conquérir le pouvoir, nous avons le pouvoir parce que nous sommes le peuple. Eh bien, notre pouvoir, nous voulons la garder et nous allons la garder. Macky, en son âme et conscience, il sait qu'on n'est pas avec lui. On n'est pas avec lui. On ne sera jamais avec un leader politique. Ils ont le droit de manifester, on les laisse manifester, ça ne nous gêne absolument pas. Nos dirigeants, ils n'ont qu'une vision de leur poche et de leur compte bancaire. Les populations ne les intéressent pas. Ça ne veut pas dire que Wade n'est pas un bonhomme, mais le pouvoir, il est comme ça. Il détruit son homme, le pouvoir. Macky ne peut pas gagner. Vous avez dit vous-même qu'il y a trop de monde qui... Le pouvoir finissant est en train de mettre en place des milices privées pour intimider et introduire la violence dans l'arène politique. Vous vous rendez compte que quand même la démocratie est en train d'être bafouée dans notre pays. Y'en a marre n'a pas de candidat. Son candidat, c'est le citoyen sénégalais. Nous, on travaille à éveiller le Sénégalais, à ce qu'ils comprennent que c'est lui le pouvoir. Nous sommes fiers d'être avec vous et on continue à faire que vous êtes là. Si vous êtes là, eh bien on reviendra encore. Jusqu'à ce que le monde entier comprenne que c'est le combat que nous menons. Nous ne ferons pas pour l'autre, mais nous le ferons parce que nous avons l'amour du Sénégal. Pour l'amour du Sénégal, les gars. dafa wax ak askan wi ñu leer nañu danaa leen jiite waaye ci nañu ñaari rakk la ñu ne ko d'accord nañu ku ne xam na ni tabaski ñaari rakk la rakk bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kabar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kabar moom mu am mandat ñaareel mi juróomi at. waaw bu paree lu mu ci nekk asalaamaaleykum moom nag waaw ma ne léegi moom nee na du sëlmal nee nañu ko subhanallah imam ne du dégg imam subhanallah mu ne du ma dégg damay kabarat. Non pour un troisième mandat du mën a nekk kon nag président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal te bu tàngee ñoo njëkk a daw. salaamaaleykum gars yi di leen nuyu di leen ziar di rafetlu teewaay bi di leen wax ne lii moo ñu war lii moo war bépp Sénégalais tey jii feew gii Marius Sagna génnagul si kaso bi lii mooy li ñu war fépp courant bi wàññiwuñ ko lii mooy li ñu war fépp denrée de première nécessité yi wàññiwuñ ko lii mooy li ñu war fépp
soxla justice si réew mi lii mooy lu ñu war ngeen baal ma nag maa ko waxee xol tuuti parce que man mi taxaw nii taxaw war nga en tant que représentant étudiant mais man ak Guy Marius Sagna la ñu jàppandoo buntu palais man ak Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi lañ jàppandoo buntu palais ñëw bàyyi ñu bàyyi ki nga xam ne mooy professeur bàyyi keneen ak keneen te Guy Marius Sagna si kaso bi ñu ne du dëgg du yoon du dëgg du yoon kumba am ndey kumba amul ndey waratul daw si réew Sidi anamu rama lii du kanamu lama fal ku ñuul ku weex di jiite de xam nga ne lii du jama Eiffage Total Orange Bama sëñ ba Macky ku nekk di tama mot mi tax suñu réew mi di dema de mu ngi si jàngale Ahmadou Bamba ki jiite gaal gi gumbalo ci kanamu kolon bi mumala marché nga Charlie bi senk nga set ko Macky wooy njumala bu mu njaam gi nga ñu yeewaat Senghor rek dellu siiwaat nègre moderne nga ne woowee ko nègre moderne booba ca Ndar Bamba la war a tudd warul tudd Faidherbe bu dëggam luuj pale bi ci pot France moo fa toog fak sa démocratie ak république ñun suñu repère di ka du valeur du jikko du repère culturel Sénégal ci bi ngay ndaw la école bi soppi sa xel Sénégal léegi yaa ngi ni réer nga Sénégal ci mun a réer nga Sénégal yow rek ci xale be jaaw nga waaye màggago du valeur du jikko du repère culturel Sénégal ci bi ngay ndaw la école bi soppi sa xel Sénégal léegi yaa ngi ni réer nga Sénégal ci mun a réer nga Sénégal yow rek ci xale be jaaw nga waaye màggago ni Biraga Diop bañ ba tëdd ni Lamine Senghor patriote da ngay soob ndigalu colonial bee la ñor yow rupture da nga ñu waxoon waay naka la bon ba tey ñoo ngi dékku pression wu colonial bee